internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internautes ñi bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo international ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mardi di 14 mars 2023 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi tey nag xibaar sport lañ koy tàmbalee. njiitu réew mi Macky Sall démb dalal na gaynde yu ndaw yi nga xam ne kon ñoom ñoo doon jongante lii di CAN U20 ba sax jël ndam li mu dalale nag fële ca palais présidentiel. moom nag félicité na leen te it dig na leen ne dinañ leen jox ku nekk fukki million ci suñuy koppar ñoom ak délégation bi nga xam ne sax àndoon nañ ak ñoom kon ci boobule jongante bu am solo muy lu njëkk nag Sénégal di jël CAN bi ci boobule catégorie. Yewwi Askan Wi bésub tey bi dañuy amal ab li ñuy woowee Ziga meeting fële ca terrain bu Parcelles Assainies terrain ACAPES bu Parcelles Assainies boobule marché nag ñi nga xam ne ñooy autorités yi kon autorisé nañ ko gannaaw bi nga xamee ne sax ñoom séqoon nañ ab waxtaan seen ku biir ca mujjantal ga nag ñu ne kon dinañ ko autorisé encadré ko wante it accompagné boobule manifestation teg nañ nag ab dispositif sécuritaire bu am solo. gouverneur bu Dakar dafa jël dogal ngir tere njaayum essence ci lu nekkul réservoiru oto yi loolu nag fas yéene tàmbali kon wala sax tàmbali na démb altine war a dem ba vendredi 17 mars li ni mel nag bi la dogal kon dañ ko jël ñu ne daal pour ay mesures sécuritaires ci jamono joo xam ne sax kon ba suba tey bi Yewwi Askan Wi war nañu amal ab mais Ziga meeting comme foofu la ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies wante it ëllëg ñu woote ab marche nationale ci li nga xam ne moom mooy Sénégal gi yëpp mu amit ci jamono joo xam ne ñu ngi xaarandi procès bu war a dox ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang le 16 mars yooyu la événement yëpp nag tax kon ba ki nga xam ne moom mooy gouverneur bu Dakar yaakaar ne daal matuwaay boobu war nañ koo jël ngir nag moytu ay jee yoo xam ne kon njortu nañ ne mën naa am. xibaaru Afrique lañ koy tàmbalee ab jéeye bu am fi nga xam ne moom mooy Malawi lu toll ci 99 personnes ñoom ñooy ñàkk seen bakkan gannaaw ab cyclone bu fa am muy daal taw boo xam ne day ànd ak ngelaw ba tax nag kon ay suuf yu màbb am fa ñu ne nag gannaaw nit ñooy nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan am na lu toll ci 130 personnes yoo xam ne am nañ fa ay gaañu 16 personnes fi mu nekk nii dañoo réer kenn gisu leen. Mozambique mi nga xam ne it am na frontière ak Malawi am na lu toll ci fukki nit yoo xam ne ñàkk nañ fa seen bakkan. kaddu yi nga xam ne njiital Tunisie di Kais Saied yëkkati ne ko teg ko ci migrant yu Afrique subsaharienne loolu nag nekk na loo xam ne lu métti la ki nga xam ne moom mooy secrétaire général de la francophonie rwandaise bi di Louise Mushikiwabo moom nag nee na loolu métti na ay africain yu bëri moom it bokk na ci mu ne moom mi nga xam ne sax jotoon naa nekk foofule ca Tunisie di fa liggéeyee mu ay kaddu yoo xam ne kon mu ngi koy ñaawlu te di ko méttitlu bu baax a baax. xibaaru bitim réew lañ koy jeexalee lëkkaloo bi nga xam ne nag fi mu nekk nii amaat na ci diggante Arabie Saoudite ak Iran ñoom nag ñu fas yéene nag gën a rataxalaat seeni relation diplomatique loolu nag doon na loo xam ne baaxul ci Israël mi nga xam ne sax ñoom dañ doon xalaat taxawal ab front arabo-israélien ngir nag xeex ay ambition nucléaire yoo xam ne kon réewum Iran am na ko loolu ñu tey ci xibaar seen teewlu di leen jox di daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg